saabal tomb kom ngeen namp ko ñu naan leen jamono ngeen naan xaan réew ko itam naxi gouvernement bii fi nekk tey wane nañu ko ci loolu Sénégal bu ñu ko séddalee téeméeri kër juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp ay wolof la ñuy wax en tout cas juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp dégguñu ay tubaab kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne bii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowu làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxal na yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg su ngeen ko déggee ci rajo bi ku mën a ñëkkal ñetti baat ci tubaab bu lakkee ci rajo bi ngeen daal di xeeb seen bopp ne man baa doole laa jànguma daal di tiit defe ne li ñuy wax am na maana te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen tabiyat Cheikh Anta Diop nekk na doomi réew mi fekk baax Bawol dëkk bu ñu woowee Ceytu di dëkku maamam Mama Samba Saasun Diop nekk koo xam ne mbokki réew mépp la nag foo laal ci réew mi rek di nga fa laal ay bokkam mu jàng diine yaroo ci keppaaru ay nit ñu baax mën nañ caa lim maam Cheikh Anta Mbacke niñ ko tuddee mën nañ caa lim maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo doon denc yaayam mooy bàyyi jiitleem mën nañ caa lim Serigne Touba radiyallahu taala ci noonu la jàngee jóge fa dugg l'école française jàng nasaraan mu am nag li yéeme ci moom mooy mu teel a xam ne tubaab bi daf ko bëgg a def ab roy dàq mu daal di fippu nag dellu si waat ci boppam ba pare bàyyi fi woy woo xam ne daf ñuy delloo ci suñu bopp képp ku bëgg a dellu si sa bopp moo xam da nga ko yenk da nga am lu la yenkeewal feneen di nga mën a xeemem liggéeyu Cheikh Anta moo xam da nga tàmbali Cheikh Anta boo ko yëree di nga xeemem dellu ci sa bopp. lu jëm ci ni nga xam yoon yi mu doon jaar ñu jël ci wenn yoon muy wàllu politique Cheikh Anta lan moo taxoon mu aamu daal di dugg ci politique. li tax mu aamu dugg ci politique mooy dafa ñëw bitim réew dëkk bu ñu woowee tugal France nekk fa gis ne génn nañ ci ñaareelu guerre mondiale maanaam ñaareel xare àdduna bu mag bi génn nañ ci kon fi mu toll nii xam na ne nit ku ñuul mën naa àgg tubaab foo xam ne yaakaaroon nañ ne nit ku ñuul mën ko faa àgg kon léegi kumpa gi nga xam ne moo doxoon suñu diggante nit ñi xonk nopp yi deñ na mu xam ne nag fi mu toll nii nag faaw ñu aamu ci wàllu politique ngir mën a moo am suñu jonn ci la daal di duggee RDA daal di taxawal kuréel gi boole dongo yi RDA yëpp RDA moo nekkoon li nga xam ne mën nañ ko tolloo leeg ANC bu Afrique du Sud waaye ñeel bépp réew bu tugal nootoon fa la tàmbalee nekk fa di xeex ak a bind li yéeme ci Cheikh Anta mooy moom dafa bind ba fi wax ñu dégg jëf ñu gis te loolu néew na ci woy politique bu ko def noonu la ñibbisee nag daal di wéyal ci politique am bi mu ñëwee gis na tamit Senghor mii kat yoon bi mu jël gannaaw bi ñu amee suñu jonn du yoon wa gën ci la daal di taxawal kuréelam gi jëkk ci wàllu politique muy BMS bloc des masses sénégalaises mu daal di koy taxawal ñi ngi ko taxawalee Médina li ko sababoon mooy lébu yi boobu temps Senghor mi ngi tàmbalee nangu seeni suuf ndax jóge nañ ci jamonoy buur ak jamonoy nooteel indi jamonoy bokkeef maanaam république kon nag léegi kenn moomatul leen bokkeef bee moom lépp lébu yi nag Senghor tàmbali naa nangu seeni suuf Cheikh Anta donte du lébu waaye Jóob la sant seen mbokk la ñu daal di koy seeti na dañoo bëgg a taxawal kuréel goo xam ne dina mën a taxaw ngir xeexal leen jotaat ci seeni suuf mu ne leen man fàtte naa fi ma juddoo Baye Diallo Jóob nag buñ ko daan nettal dañu naan da ci daan teg naan ñu fàttewu ko ndax ba mu génne àdduna moom moo dénkaane dañ ko ufal maamam Masamba Saasum Ceytu kon fàttewu ko waaye waxin la woon mu ne leen buñ mënta taxawal kuréel guy daj kembaaru Afrique yëpp nañ taxawal gën gaa néew kuréel guy daj réew mépp ci lañ taxawalee nag bloc des masses sénégalaises tàmbalee xeex di yee askan wi ci lu jëm ci wàllu baatu mbooloo muy démocratie di yee askan bi ci li nga xam ne moom lañ soxla ngir jëm su kanam moo xam ci wàllu mbatit moo xam ci wàllu koom moo xam ci geneen wàll Senghor daal di koy suuxal fexe ba seeyal BMS ci biir UPS moo nekkoon kuréelam may fàttali ne Abdoulaye Wade moo nekkoon Samba Koppar bu BMS
waaye bàyyi li ma jooja faal yàlla na yàlla yokk leeram nettali na ma ci pekkam ne ma daje gi ñu waroon daje ngir waxtaanee seeyal bi Abdoulaye Wade sax jot la ñëw ndax ba leen ko Senghor wooyee rek moom dafa bokk ci ne ñu ne Cheikh Anta su ko du la tee yóbbu say oom nañ dem fekk Senghor Cheikh Anta bañ ñu xëy rajo Sénégal bi. mën nañ koo jàpp kon jaay sa ngor daal jaay sa ngor. su ko du la teree yóbbu say oom. waaw politique bi àggul yamal xiyam fii la yam nañ fekk Senghor boobu temps Senghor mi ngi leen di naan mun naa leen jox juróomi poste ministre jëwriñ ak ñaar fukki député pencum ndawi réew mi Cheikh Anta bañ bi ñu seeyalee BMS biir UPS ñu xëy rajo Sénégal bind le BMS dissous dans l'UPS moom mu bind sans Cheikh Anta mu jóge fa daal di taxawal FNS Front National Sénégalais boobu dajale woon ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci BMS ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Mamadou Dia te boobu jàpp nañ Mamadou Dia ak ñi nga xam ne amoon nañ lu leen metti ci juboo gi Senghor ak Lamine Gueye juboo woon ñu taxawal FNS ñu daal di cay ji téeréem bi ñuy woowee fondement économique et culturel d'un état fédéral d'Afrique noire moo nekkoon programme FNS waaye FNS jotul sax dundu Senghor daal di koy diigalaat ci la nag raxasu naan ne fii léegi Mamadou Dia génnut kaso moom day raxasu ci politique waaye teewu ko woon mu wëy di xeex ci xalimaam ci ay gëstoom ci ay xeltoom ci ay waxam di wër réew mi di wax ak nit ñi di leen xamal ne manding baa ngi ñëw désert baa ngi ñëw nañ sasoo di jëmbat garab waaye it di leen wax solo gi dawaan ak mbëj am ak it niñ ko war a wattoo te tey jii jamono jox na ko dëgg ndax yooyu bu doon wax yëpp diñ ko bàyyiloo xel tey dem nañ ba tey réew mi soxla ko. nan la gisee woon njiitu réew moom. li ma ci mën a nettali maa ngi ko nangoo ci làmmiñu maam Amadou Yoro Sy nekkoon xaritam ñu màggandoo maam Yoro Sy moo nettali sax mi ngi ci lënd gi ku ko soxla mën nga ko faa fekk nee na mës na ànd ak Cheikh Anta gunge ko sëñ Fallou ko woolu woon bi ko sëñ Fallou wooloo ñoom ñaar ñoo ànd ci oto ci daamar biñ demee moom mu xaar leen ci bulu bi Cheikh dugg ci néegu biiru sëriñ bi génn ñoom ñaar ñu àndaan ñibbisi bi ñuy ñëw ñibbisi ci yoon mu ne ko lan la sëñ bi doon doyee nee na Cheikh Anta tontu ko ne ko nee na daf ma woo ndax ñu bëri dañ koy naan man la war a jàppale ndax man maay mbokkam te mi ngi jàppale Senghor moo tax nag mu woolu woon ma ngir wax ma naa waajal sama bopp bés bu fi yàlla jëlee Senghor bu fi Senghor jógee man ma samp sama nënd moom dina joxe ndigal ñu sànnil ma xob maam Yoro Sy nee na ma laaj ko ne ko waa Cheikh loo ko tontu mu ne ko dama koo tegginal rek ndax mag la te kilifa la waaye man nguur taxul may politique boo gisee may politique Yoro damay politique ngir Senghor bañ ñoo defi tubaab yu ñuul ndax ci réew mi fi mu toll nii Yoro mënoo ma fee limal ci ay waaraami loxo ñoo xam ne noppi nañ ci sasoo li réew mi laaj ci sacrifice maanaam ci joxe sa bopp ci jaayante ngir réew mi jëm kanam ndéem nag awma ci ñu toll ni ci ay waaraami loxo kon xam nga ne loolu bu mu ko bëggee jotagut waaye boo gisee ma koy wan damay xàll yoon rek wane ni que daal lii may def ngir Senghor bañ ñoo defi tubaab la beneen wax bu mu wax man nangoo ko ci làmm ñu Baye Tafa Diop mooy daf leen doon naan ne bés dina ñëw réew mi metti goo xam ne benn waaye dina taxaw ñëpp ñëw ne ko taral naan ko wéy jàlle ñu te bu boobaa du xam fu mu leen jëmee waaye bu boobaa yéen ndawi RND na ngeen wéy ci xàll gi ma leen xàllal te xam ne yàgg-yàgg yéenay dese dëgg waaw. kon daal mën nañoo jàpp ne moom politique da ko doon def rek ngir ñag ba Senghor du bëtt ñag ba waaye def ko woon ngir yor réew di jiite yu mel noonu. waaw daf ci am wax ci wax ju am solo newoon na teewu ñoo nelaw nguur ñu ne mu ne teewu ñoo nelaw waaye bés bu gàlloo ci suñuy wagg duñu waaf xam nga tey jii loolu lu mat a bàyyi xel la ndax lu mat a leeral la ñu bëri dañoo jàpp ne niñ ko jàngee moo xam ci Montesquieu wala ci ñeneen ñi nga xam ne ñu théoriser l'esprit politique jëlee ko ci grec yi ak latin yi
ñoom dañuy wax naan la politique c'est la conquête et l'exercice du pouvoir képp ku dugg ci langue politique ngir xeex ngir jot ci nguur la ba pare boo ci jotee nooy fexe ba téye ko ba kenn ba du la rëcc waaw loolu nag moo indi mu jaral ñenn ñi lu ne Cheikh Anta nag fekk ko ci woon moo tax mu ne teewu ñoo nelaw waaye boo yemee foofu kon da nga naan waa comme teewu koo nelaw lan moo tax muy xëccoo moo tax mu yokk ci geneen wax ji daal di ne waaye bés bu gàlloo ci suñuy wagg nag duñu waaf nous ne voulons pas le pouvoir pour le pouvoir mais si les circonstances de la vie nous amènent à assumer le pouvoir nous ne reculerons pas devant l'histoire kon daf ci doon amee doxin bu digg doomu benn pal la mës a am ci wàllu politique mooy 83 biñ demee ci jongante ñeel pencum ndaw réew mi ñu jox ko ci benn toogu mu xam ne que lii ak càcc gu doy waar mi ngi ci ndax boobu temps amul woon jaa ca mbañ gàcce ba noppi it amul woon joxe sa xàmmeekaay sa carte d'identité doon da ngay daan gis nit koo xam ne Baye Momar Fall wax nañu ko koo xam ne benn nee na moom boobu temps dafa ñëw am ku ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko Fatou Diop góor gu ne léng mu ne ko waaye sëñ bi tuddoo Fatou Diop président bureau bi ne ko loo ci mën nee na Fatou Diop tudd loo ci mën nee na mu bàyyi ku mu wote nee na ay ku ñëw wote ay yoon kon yooyu yëpp amu ci woon moo tax Cheikh Anta raxasu ci nee na ndax bés bu ma ko nangoo dem toog day mel damaa ànd ci liñ def moo tax mu teel ko bañ moo ne mënoon naa dem toog weer wu dee mu jël salaire am jël ay indemnité am waaye boobu taxawaay googu xeex googu noonu moo ko gënaloon toog wéet du ko tee gore moo tax mu waxoon ci waxam ju am solo ja ndax ba mu bañee ca njëlbéen ga ñeneen ñi dañoo àndoon bañ ak moom ñu mel ni Ablaye Wade mu jóge ñoo ñëpp ñu dem fekki Abdou Diouf ci la ne le front du refus se résume au siège du refus maanaam ñun ñëpp ñi defoon ab sàkket ngir bañ mujj gi sàkket gi benn toogu dong ci des muy man. léegi bu ñu xoolee noonu nga xam ne Cheikh Anta alal jiitalu ko woon ndomboy tànk wala nguurug àdduna jiitalu ko woon loo ñu mën a wax ci moom ba ndaw ñi sukkandiku ci jëfam sukkandiku ci jaar-jaaram ba yu mel nii daal ñu maanaam yu bon yi nga xam ne day am jamono ji ñu bañ cee dugg bëgg lu yomb bëgg a teel a am alal bëgg jaar fu nekk rek ngir am alal loolu mën a wax ci loolu bu nu sukkandikoo ci lii nga fi jot a nettali ak ndax jotul ñu gën a xamle Cheikh Anta ba nit ñi mën koo jariñoo ci dëgg-dëgg. xamle boobu sax laay njëkkee man ci laa nekk mooy lii may def du ma ci jóg sama bëri naa ci morom bëri naa ñu ma ci jiitu li ko yàgg gàllankoor mooy dafa am ñuy dundee Cheikh Anta ak ñuy dundal Cheikh Anta donc dafa nekk nit koo xam ne bitim réew sax lañ ko gën a xamee loolu li ko waraloon bokk na ci jaamaarloo gi mu daan jaamaarloo ak Senghor ci wàllu politique tax na wax dëgg yàlla nguur gi musul fexe ba di ko siiwal waaye tey buñ demee ba jamono gis nañ ne nit ñi ngi jóg di xeeme ba ndaw yi rawatina xam kan mooy Cheikh Anta dafa nag téeréem yëpp ci làmmiñu farañse la ko bind moo tax fi mu toll nii jóg taxaw temm ngir ni ñu làppatoo nuñ tekkee mboolem bindam ci wolof ak yeneen làkki réew mi su ko defee loolu dina tax képp koo xam ne tax xëy na sa xam-xam màccul jëm ci wàllu farañse di nga mën a xemem ba mën a jàng dawal ay mbindam te boo ko dawalee diñ ci mën a dolleeku ci wàllu xam-xam waaye diñ ci mën a am loo xam ne dina lay yenkeewal ci nga xam taxawaay yi nga war a taxaw yow di saa Afrique yow di saa Sénégal taxawaay gan nga war a taxaw ndax Cheikh Anta du ma ne wax na lépp ndax du mënul ndar képp lépp waaye lépp li nga xam ne tey ñi ngi koy jànkoonal ci ay coono moom fexe na ba càmbar ko wax fan la jógee ak li koy saafara te lépp génnul Afrique kon xam nga mbootaayu wax buñ jëmee ci weneen wàll bi laataa ñuy tëj dañuy sukkandiku ci lu bari ci Cheikh Anta ci ay waxam ci ay bindam di ci góorgóorlu ba ñu ngi doon tekki nation nègre et culture boobu ngay wax yow noo gisee loolu ak ban taxawaay nga ci bëgg am. waaw loolu nekk na lu am solo man bi ma ko gisee wax dëgg yàlla dama ko rafetlu loolu sax mën naa ne bokk na ci li ma booleeg wax ci laa fexee ba am limatu njaatige seex ñu waxtaan ci maa ngi moom sax am na tamit lu ñu fi tàmbali woon mooy tekki antériorité des civilisations nègres mythe ou vérité historique jiitug xayteg ñuule yi fen wala dëgg gu mboor saxal ñoo ngi ci xëtu fukk ak ñeenteel bi suma juumul
loolu lu am solo la waaye du liggéeyu benn nit du liggéeyu ñaari nit loolu dama jàpp ne ñi nga xam ne yàlla may na leen as tuuti ci wàllu tekki ñëpp dañ ci war a jàpp wax nag moom mënu ma def lu di leen ñaanal ndax loolu ñun ñii mën naa ne ñoo ko waroon def ñun ñii ay sëtu Cheikh Anta ci wàllu politique ak ci wàllu xol ndax ñun ñoo ko waroon tàmbali bay ci sa weewu tànk waaye xëy na jamono man dama tukki woon nekkoon bitim réew xaw faa yàgg bëri naas ay morom ñu bëri aussi ñoo xam ne ñoo àndoon ci parti bi ñenn ñi ngi fi ñenn ñi nekkatuñ fi xëy na daal dafa jotutoon xëy na mi ngi doog a jot waaye man daal amu naa ci maa ngi ciy dem te maa ngi tàllal loxo yi si képp kuñ ci fekk ñu ànd bokk liggéey ndax Cheikh Anta moom Cheikh Anta ñëpp la. sa kàddu gu mujj. di rafetlu waxtaan wi di it ñaax ndawi réew mi ñu xam ne jarul bu ñu jéegaane ji fenn lenn ni ñu amee ay mag ñu baax ci wàllu diine nga xam ni tey ñooñu indil diine mën naa jël ku mel ni Serigne Touba nga xam ne dafa endogénéiser maanaam dafa jël diine rabale koog loolu sunu mbatit nga gis ñoom sëñ Moussa Ka liñ ci jot a bind ñoom sëñ Mbay Jaxate ni mu amee ci wàllu diine noonu la amee it ci wàllu àdduna Cheikh Anta Diop ëpp na ab doomu Sénégal boo xam ne réew mi ñi yitteel na la te jéemoo koo xeemeem ba xam lu mu bind dinaa la mës a woo nga ñëw bés bu ñuy demati ceytu nga gis ay magum jëmm ñoo xam ne dem nañ ba làq lu ëpp juróom-ñaar fukki at ñuy wax ci Cheikh Anta ba seen rongañ di dal seen dënn mos naa ko wax Ibrahima Ba ma ne ko ñii de wax dëgg yàlla ku boo leen déggee ni ñuy waxee ak seen xol nu muy fuddoo bu ñuy wax ci Cheikh Anta nga xam ne góor gi am na lu mu def si ñun ci ñoom ñuy nañ fexe ba loolu nekk si ñun ndax moom da ko doon wax li mu doon xeex mooy fexe ba yee liy tabax réew ci kenn ku nekk ci ñun. Ce que vise notre enseignement c'est de réveiller le bâtisseur de nation qui dort en chacun de nous daan na ci yokk nag naan ah lii de mooy sama objectif lii mooy sama càkkutéef bés bu ma ko amut bu ma ci jotut ak c'est bien dommage wax na ko Niger Niamey ci conférence boobu nga xam mi ngi YouTube góor gi daal géej la ku soobu ne mos boo génnee nag xam fa nga jëm jërëjëf waa kay jërëjëf kontaan naa ku soobu ne mes boo génnee xam fa nga jëm Cheikh ci géej la de loolu bu fekkee bëgg na ñoo yor da ngeen di xam ne réew moo xam ne nii dañu ko not lu yàgg nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk ni xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk ndaxte bu dul woon loolu da ngeen gis ni mu juunoo tey ay nit ñi ñun ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñu ne fa ñëpp wolof ya di wax lan ñoo xam ne ku ci nekk dañ koy nax-naxal dégg nga Sabaltomb.com yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof